Medina Cheikh, Medina Cheikh, Medina Cheikh TV, chaîne de lumière. Medina Cheikh, Medina Cheikh, Medina Cheikh TV, chaîne de lumière. Medina Cheikh TV, Medina Cheikh TV. asalaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi ñuy suivre ci Medina Cheikh TV seen chaîne de confiance tey nag dañuy am mbégte rek retrouver waat leen ci seen émission religion et spiritualité d'un émigré et ñuy profito rek ndeysaan ñëw fii ci cité lumineuse Medina Cheikh Tidiane pour ànd fekk mbokk yi yi nga xam ne ni ñëw nañu pour fekkee ci li nga xam ne ni mooy Mawlud Nabi 2020 bi incha allah xanaa tey rek ñu ñëw invité sunu plateau benn mbokk bu jóge bitim réew xanaa ñu jox ko kàddu gi rek mu présenté wu. asalaamaaleykum fa tabarakallahu suñu yaay booy soxna Ramadan Guissé ñoo ngi lay nuyu di la ziara te di la ñaan ngeen nangul ñu suñu nuyu ak suñu ziara ci yéen kii nag moom seen mbokkam taalibe la di baroñang di Baye Fallou Moolay Cheikh Seydi El Hadji Mouhamed El Cheikh di Dofya Moolay Seydi Ahmed Tidiane bokk ci daayiratul iman bu Italie nekk ci membre yi wax dëgg yàlla bokk ci programme bi yëpp ni muy doxee ñu jóge woon nag Italie ñëw gàmmu si ren fekk si guddi Seydi Ahmed di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye fekk si wàlle guddi Moolay Seydi Ahmed Tidiane loolu moo ñu indi te moo nekk suñu tànk tey fa tabarakallahu bismillah. Donc monsieur Baro Niang ñu ngi lay remercier bu baax ci sa disponibilité et di la dalal itam ak jàmm ci plateau Medina Cheikh TV xanaa rek ñu bëggoon rek profiter occasion bi nga xam ne ñëw ngeen ko fii ci Sénégal pour fekkee ci mawlud bi fii ci Medina Cheikh profiter rek poser leen quelques questions ci ndeysaan dëkk bi ngeen nekk ak religion yeeg foofu ak diine bi tarixa bi nu mu fay doxee xanaa rek sans tarder dañuy dugg ci question yi et donc question bi leen di njëkk laaj rek mooy que ni yéen a ngi dëkk yéen a ngi dem immigré Italie et est-ce que mën ngeen ñu wax dëkk boobu ngeen nekk te muy Italie nan la fa diine bi di doxee ak tarixa Tijaaniya bi est-ce que am ngeen fa ay jafe-jafe pour doxal seen diine foofu wala dundal seen tarixa foofu. fa tabarakallahu soxna Rama ñu ngi lay delluwaat di la nuyu bu baax di la ziyaara fa tabarakallahu di kontaan lool ndeysaan ci question bi ñu laaj muy fee ñu nekk ci Italie ndax ñu ngi fay am jafe-jafe yoo xam ne pour suñu wàllu diine wala suñu wàllu tarixa buñ la waxee dëgg rek te yàlla tax vraiment fu ñu nekk ci Italie gisuma fa kenn ko am wàllu pratiquer sa religion vraiment loolu amu fa ak diine boo mën a gëm ak koo mën a gëm am nga droit pratiquer sa religion ci ni mu la neexee te dañ la koy autoriser sans problème li ci nekkee mooy yow mi nga xam ne nee nga pratiquant nga wala nee nga am nga ngëm-ngëm sans dépend ci sa pas-pas ci li nga gëm ak na nga ko gëmee ak noo koy doxalee ci yow la dépendre ci moyens yi ngay am pour mën ko pratiquer ndax boo xoolee foofa wax dëgg yàlla naar yi ñëpp ñu ngi fay def ay zawi ñu ngi fay def ay juma ak ay jàkka nga xam ne di nga mën a julli tusbaar di nga mën a julli takkusaan di nga mën a julli timis di nga mën a julli gee waaw aussi am na ay jàkka yoo xam ne sax di nga fa mën a wasifa waaw donte ñoom xamuñu Mawlaay Ahmed Tidiane di nga fa mën a wasifa aussi am na tamit ay sawiya Seydi El Hadji Malick am na fa am ay kër maam borom Touba kon yaakaar naa problème boobu même ñi gëm yeneen religion yi sax amuñu problème pratique seen religion dafa fekk na nag sans départ ci gox bi nga nekk ak ci fi nga nekk bu fekkee gox bu ndaw la yooyu doo ko mën a am su boobaa da ngay mujj obligé rek di ko defee sa kër ndax boo nekk ci dëkk yu mag di nga fa mën a am savier boo mën a dem julli di nga fa jàkka dina fa am bu boobaa di nga mën a def sa pratication ndax man ba ma nekk ci dëkk bu mag bi ma nekkoon foofu avant ñuy am savier Seydi El Hadji Malick boobu daa nañu wasifa daa nañ def xadaratul juma ndax am na juma ju mag ju fa nekk joo xam ne ni fa tabarakallahu naar yi ñoo ko fa def mais dañu am ak ñoom relation bu baax boo xam ne ni dañu permettre saa yu xadaratul juma jotee ñu def suñu xadaratul juma programme bu ñu am fa lañ ko daan defee wax dëgg yàlla vraiment bu dee ci côté boobu moom Italie gisuma fa kenn ku am problème mu pratique sa religion xanaa kay day fekk yow nga am ngëm-ngëm wala nga ñàkk am ngëm-ngëm mais boo amee ngëm-ngëm rek foo ko defee doo am problème boobu fa tabarakallahu
Donc monsieur Baro Niang comme ni ngeen ko waxee si explication bu yaatu bi dëkk bi ngeen nekk te muy Italie et donc amoo leen fa jafe-jafe yu bëri pour mën a dundal seen diine wala seen tarixa mais suñu ñëwee si diine l'islam bi surtout particulièrement tarixa Tijaaniya bi est-ce que mën ngeen ñu wax dëgg-dëgg gis-gis bi nga xam ne ni am ngeen ko si lii di tarixa Tijaaniya. Fa tabarakallahu ndeysaan soxna Rama wax naa dellusiwaat rek ndeysaan di bég lool. ci question bi ngeen laaj ndeysaan muy suñu gis ci tarixatu Mawlaay Ahmad Tijaani kooku yaakaar naa gis-gis biñ ci am kuy dund xaqiqa rek gis-gis boobu nga ci am te gis-gis bi benn la mooy gis-gisu yàlla ci Seydi Ahmad waaye mooy gis-gisu Seydi Ahmad ci yàlla waaye mooy gis-gisu Mawlaay Seydi Ahmad Tijaani ci Seydi Ahmad waaye mooy gis-gisu Seydi Ahmad ci Mawlaay Ahmad Tijaani gis-gis boobu rek lañ ci am te loolu boo ko bëggee xam il faut nga dellu ci alquran ndax yàlla da ko wax wa atul buyuuta min abwaabihaa la yàlla wax ndax yàlla nee na boo bëggee dugg ci néeg te sa yére du xottee ko jaaral ci buntu ba waaw ba pare ñu ne mel ne dañu wax yàlla ne ko loolu nga wax ba tey xamuñu buntu bi nga bëgg a wax lan la mu ne leen buntu bi ma leen junj comme xamu leen ko ba léegi dinaa leen indilaat beneen junj waaye yaakaar naa junj boobu mooy gën a leer ndax alxuraan yàlla bu ko neexee junj bu ko neexee leeral su ko neexee lëndëmal ba dootoo xam dara ndax yàlla bu ko neexee si ñetti option lay waxee bu ko neexee mu firi alxuraan mu leer ba mu leer nañ nga xam waaye bu ko neexee mu junj ko bàyyi noonu waaye bu ko neexee mu lëndëmal ba doo ci xam dara te laaj bi nga laaj ni day dellu ci yàlla junj xaw ko lëndëmal waaw mooy gis-gis bi ñu am te boo xoolee bi yàlla waxee loolu nag yàlla ne comme ma noppal leen pour ngeen xam li ma bëgg a wax yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wabtaqu ilayhi wasila foofu mooy principe bi ndax munoo xam dëgg-dëgg a tariqatu tijaaniya te amoo kilifa goo xam ne ni gu mat sëkk kilifa la kilifa nag dafa bëri ndax jamono bi waxee kilifa rek yaakaar nañ ne kilifa gi nga xam ne da nga koy jox sa bakkan mu di la contrôler sa bakkan loolu rek yombatul waxuma laa nag bay àgg ci xel ak bay àgg ci ruux su ko defee nag jamono bi li nga xam ne ni moom la kilifa laaj mooy kilifa goo xam ne da nga ko dénk sa ruux mu mën la defal at tarbiyatu ruux ba sew-sew yi nga xam ne nii moo nekk ci sa bakkan wala mu nekk ci sa xol wala mu nekk ci sa xel ruux bi mën ko defar loolu nag yaa ngi koy am ci gis-gis bi ñuy wax ci tarixatu Mawlaay Ahmad Tijaani te gis-gis bi mooy comme loolu su ko defee nag gis-gis boobu dala koy may mooy am kilifa gu mat sëkk ko am cër ci salaatul fatiha waxuma ndigal de am cër laa wax am cër ak am ndigal bokkuñ waaw am cër ak am ndigal bokkuñ bu ko defee nag ki am ndigal ci salaatul fatiha kilifa googu bu la ci joxee dog rek su boobaa sa gis-gis dana leer nañ ci salaatul fatiha fa tabarakallahu yaay booy macha allah réponse bi ngeen si indi yaatu na xanaa rek ñu bañ leen téye lu bëri ñëw sunu question bu mujj bi ndaxte suñu xoolee si seen réponse bi yéen a ngi si suñu souligner benn aspect muy wàllum kilifa bu ko mat sëkk ngeen ni tarixa bi mënoo ko xam dëgg-dëgg te amoo kilifa bu ko mat sëkk donc suñu ñëwee si wàllum kilifa boobu ñu gis que ni monsieur Baro Niang yéen fi ngeen jógee quand même xaw na xëcce ngeen jóge Italie ñëw ba si bërëb bii ñu nekk ni tey ñun ñëpp pour gàmmu si muy Médina Cheikh te itam seen kilifa jaral leen ngeen def déplacement boobu yëpp ñëw ba fii donc suñu ñëwee toujours si wàllum kilifa boobu ñu bëggoon leen laaj rek seen kilifa bii di Seydi Mouhamed El Cheikh lan la leen apporteel dëgg-dëgg ak aussi loo leen ñu mën a wax si moom. fa tabarakallahu soxna Rama Diagne xanaa delluwaat rek vraiment di la sant di la gërëm ci question yi am solo yi nga xam ne moom ngay faral di laaj wallaay ndeysaan te question bi nga laaj xam naa day dellu ci fa zakir fa inna zikra tanfaul muminun waaw question bi nga laaj dañ koy dellu si ci fa zakir fa inna zikra tanfaul muminun ndax loolu la yàlla wax Seydi Ahmad te loolu la Seydi Ahmad wax Mawlaay Cheikh Tidiane te loolu la si Mawlaay Cheikh Tidiane wax sang bi ngay wax di Mawlaay Seydi Mouhamed El Cheikh te loolu yaakaar naa sang bi du jóg ci dañu ko wax te dinañu ko defal kon boo ñu laajee lenn ci Mawlaay Cheikh Seydi El Hadji Mouhamed El Cheikh ndeysaan fa tabarakallahu danañu sawar lool ci tontu ak lan la ñu apporter bi ñu ko xamee léegi man personnellement man bu ma xamul woon Mawlaay Seydi Mouhamed El Cheikh mii di sang bi kon du ma jar dara te bay boo ma ne kon su ma dee directement safara laa jëm dama koy wax mu ñëpp di ko dégg man su ma xamul woon sang bi soxna Rama Diagne Guissé billahi laa ilaaha li may wax ci télévision laay waxee waxuma pour tagg sang bi de waxuma pour yëkkati jikko mënuma ko waxuma pour wax dara jàmm kenn xamu ko waaye man li ma gëm ak li ma dund ak moom laay wax su ma ko xamul woon personnellement safara laa jëm ndax xam naa fa mu ma jëlee moom sang bi mais aussi xam naa fi mu ma indi tey kon loolu am solo la fa nga nekkoon avant waaye fi nga nekk après
loolu lu ñu xam la lim ñu li nga wax ne moom la ñu indil ci sang bi liñ biñ ko xamee léegi mooy daf ñu jëlee ci li ñuy wax alhamdulillahi lazi akhrajani min az-zulumat ci lëndëm gi ñu nekkoon la ñu jëlee ila nuur jëmee ñu ci leeru lan leeru Mawlaaya Ahmad Tidiane ndax bi ñuy avant ñoo xam sang bi daan nañ wasifa donte jëloon nañ wérdo soppoon nañ Mawlaaya Ahmad Tidiane waaye xamuñu woon tarixa bi dañ ko doon caaxaane man boog soppoon naa Mawlaaya Cheikh lool mais dama ko doon caaxaane bi mooy lan parce que nit mënoo wax ne da nga gëm Mawlaaya Cheikh ba pare di jël salaatul fatiha di ko sikkar ba pare bëgg ko ànd ak ay caaxaane ki tappale ak mooy yàlla ko kenn xamul lan la li may wax nag télévision laay wax damay wax dëgg te yàlla tax parce que question bi nga laaj moo laaj loolu kon faaw ñu répondre ko wax dëgg yàlla waaye billaahi bi ñu xamee sang bi 2016 ba léegi dañu yokk ci côté yëpp ci lañ bàyyi bépp caaxaan bu ñu doon def bépp tappale bu ñu nekkoon ci lañu raxas saidallah ci la raxas suñu xol moom rek loolu du ñun ñoo ko dindi suñu jëmm moom moo ko dindi suñu parce que man maa ngi ci 44 ans kon nekkuma xale maa ngi ci 44 ans kon ba ma xamee sang bee léegi 2006 ak léegi yàggul mën nañu wax ne ci ay 4 ans lay toll waaye ñeenti at yooyu li ma ci yëg ci yokk sama diggante ak yàlla yëg ko ci yokk sama diggante ak Seydi Ahmad yonent bi waaye yëg ko ci sama diggante ak Mawlaaya Ahmad Tidiane yëg ko ci sama diggante ak mag ñi nag maam Alhaji Cheikh Oumar Fouti Tall Seydi Alhaji Malick Sy Serigne Babacar Sy waaw su ko defee li nga xam ne ni moom la ñuy sang bi yokk suñu wàllu yàlla tax nañu gën a fonk suñu laasim ndax bañ ko xamagul daanaan 5 heures wala 5 heures dem wala 6 heures lañ daa jóg waaye bi nga xamee sang bi 4 heures 0 bu jotee ñu jug yeesal njàpp tey suñu kursu laasim bu ñu laasim ba pare toog di sikkar salaatul fatiha ba salaatu jot ñu salaatu julli wasifa doog a def leen di def takkusaan bu jotee bu ñu jotee takkusaan ba pare dañuy respecté suñu laasim def ko bu ñu julee timis ba pare respecté suñu wasifa respecté suñu xadaratul juma loolu ki ñu nandal loolu mooy Mawlaaya Cheikh Seydi El Hadji Mouhamed Cheikh kon li ñu mën a wax ci moom ci lu mu ñu yokk ci wàllu yàlla kenn xamu nu mu toll ndax bi ñuy wax yokk ci wàllu yàlla mooy ki lay dimbale ba nga gën a bëgg yàlla waaye ki lay dimbale ba nga gën a sopp yonent bi waaye yonent bi ni nga koy soppe mooy nga xam pratique ni nga koy jaamoom ndax li yàlla wax ci Seydi Ahmad muy leen inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman foofu la ñëpp gagee bi fi ñëpp gagee nag bi sang bi ñëwee loolu la gàggag boobu ñu gàggoon la ñëw dindi nañu gàggag bi moo ci nekkoon li yàlla wax julli gi yàlla waxoon yàlla julli ci Seydi Ahmad mooy salaatul fatiha waaye bu ko yàlla waxee tamit salaatul fatiha bu ñu garanti moo tax muy wax ndax nit yaa sikkar na salaatul fatiha ba tàyyite du ko jëriñ dara waaye ñun personnellement bi ñu xamee sang bi ba léegi yëg nañ ne salaatul fatiha bu ñu sikkar Mawlaay Cheikh nangu na ko ki ñu ko may mooy Mawlaay Cheikh Seydi El Hadji Mouhamed El Cheikh kon boo ñu ci laajee dañuy sawar lool ci tontu question boobu pour tënk daal li ñu laaj mooy sang bi wax dëgg yàlla boo ko xamee rek da nga yokk ci yàlla bu wér li may wax yaa ma gën a xam ndax xam nga ko comme ni ma ko xamee donte journaliste nga boo ko xamee da nga yokk ci Seydi Ahmad yonent bi waaye boo ko xamee da nga yokk ci Mawlaay Seydi Ahmad Tidiane jeex tàkk ci ñoom ndax dina la yóbbu ci dimension yoo xam ne da nga dem ba booy wax sax ku tollul ci niveau bi nga toll day yaakaar ne yow mii da nga dépassé diine ji te fekk na moom moo déggul xaqiqa ndax sariatul muhammadiyya dafa am xaqiqatul muhammadiyya dafa am xaqiqatul ahmadiyya am mooy Mawlaay Seydi Mouhamed El Cheikh boo xoolee turam muy lan muy Mawlaay Cheikh Seydi El Hadji Mouhamed El Cheikh kon kay ñëw na ndax tur bi boo ko xoolee ñett la lay jox dina la jox Seydi Ahmad yonent bi waaye dina la jox Mawlaay Seydi Ahmad Tidiane waaye alif beeg laam bi dina la jox représentation yàlla mooy Mawlaay Seydi Mouhamed El Cheikh kon yaakaar naa ne turam donc maanaam lu nit gàtt xam-xam wala lu nit gàtt gis-gis na xool turu Mawlaay Seydi Mouhamed El Cheikh xam lu mu koy jox lan la li ñuy wax nag bu fekkee xamu ko ba tey kurus moom ku ne xam na ne kurus du ndax kenn demal nga sikkar 1000 salaatul fatiha nga laaj Mawlaay Ahmad Tidiane nga ne ko sang bi mooy kan su boobaa Mawlaay Cheikh moom dina la wax kan mooy Mawlaay Seydi Mouhamed El Cheikh soxna si loolu la lañu waroon indi ci tontu bi ndeysaan di la gërëm bu baax di la sant soxna Rama ndeysaan donc monsieur Baro Niang ñu ngi kontaan lool vraiment recevoir leen ci sunu plateau bi di Medina Cheikh TV et di kontaan lool itam ci réponse yu yaatu yi nga xam ne ni indil ngeen ñu ko ci question yi ñu leen posé comme donc ñu koy rappelé waat rek encore ngeen ñëwoon fii Medina Cheikh Tidiane pour fekkee fi ci mawlud bi ak seen guide bi nga xam ne ni mooy Seydi Mouhamed El Cheikh
xanaa rek ñu leen di remercier mais itamit di leen ñaanal itamit gàmmu jàmm incha allah di kontaan lool. fa tabarakallahu soxna Rama xanaa dellu si waat rek di la nuyu bu baax ndeysaan di la ziara di ziara ndeysaan sa collaborateurs yi nga àndal ñëpp muy waa Medina Cheikh TV fa tabarakallahu di leen sant yéen tamit di leen gërëm ci invitation bi ñu defal mooy lu ñu rafetlu nag lu ñu kontaan wax dëgg yàlla muy lu ñuy bëggal tamit ndax wax dëgg yàlla ñu ne amuñu ku dul Mawlaay Cheikh Seydil Hadji Mouhamed El Cheikh kon ku ñu woo dañuy laaj ci moom ak suñu tarixa dañuy kontaan ci di la tontu ci li ñuy laaj te yaakaar naa laaj bi yëpp loolu kese la woon ndax li ngay laaj lépp génnul sariatul muhammadiyya génnul xaqiqatul muhammadiyya fa tabarakallahu ba tax na ñu ngi lay sant di la gërëm vraiment di la remercier bu baax a baax fa tabarakallahu di la sant ndax wax dëgg yàlla ñi ngi rafetlu émission yi nga xam ne toujours ñu ngi koy gis suivre ci télé bi nga di ko def muy Medina Cheikh Tidiane di Medina Cheikh TV fa tabarakallahu di sant ñëpp nag di nuyu ñëpp di wax jërëjëf yaa Mawlaaya ya Sayyidi Mouhamed El Cheikh jërëjëf yaa Mawlaaya Sayyidi Mouhamed El Cheikh wallahi jërëjëf yaa Cheikhana yaa Sayyidana yaa Habibana يا وسيلتنا يا مربينا يا والدنا يا ملاسنا يا رجاءنا يا رباه يا قطب المكتوم القيب ويا قطب المكتوم الأنور يا برزق المكتوم القيب ويا برزق المكتوم الأنور يا مولاي سيدي محمد الشيخ يا ابن مولاي أحمد التيجاني جرجف سانغبي جرجف سخنا سي تبارك الله jërëjëf monsieur Baro Niang donc chers téléspectateurs yéen a ngi àndoon ak toujours ak seen chaîne de confiance Medina Cheikh TV ñu nekkaatoon fii rek day sant si bërëb bi di Medina Cheikh Tidiane Chérif ànd fekk mbokku taalibe yi nga xam ne ni ñëw nañu jóge un peu partout si àddina bi pour fekkee si lii di mawlud bi nga xam ne ni ñoo ngi koy defee fii et donc di leen jox rendez-vous rek bientôt encore avec beneen invité bi nga xam ne ni moom tam toujours mu ngi ñëw pour fekkee si gàmmu gi di remercier ñëpp ñi nga xam ne ni ñu ngi nekkoon di ñuy suivre fii si Medina Cheikh TV di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Medina Cheikh